بلا عدد يا غير ضيف أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob islaam bu tedd bii di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellu siwaat nañ ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne muassasatu Wafa bi xuquuqil imaan moo koy taxawe ci tànn ay thèmes yu amal solo nit ñi, waaye itam tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne seeni xam-xam màcc na jëm ci thèmes yooyu di leen dalal fii ngir ñu baaxi ñu li leen suñu borom sedd ci wàllu googu. tey jii di fukkeelu fan ak ñaar ci weeru koor gi, ñu fas yéene dalal suñu mbokk mu tedd di docteur Ahmadou Mokhtar Sylla bàyyi ko ba Tuuba, fas yéene ànd ak nun ci thème bu am solo te moo di an nizaam al aqaariyu fi Sénégal wa daruratu islaaxaatin jiddiyatin aajila, maanaam mbirum suuf ci Sénégal ak li mu laaj ci ak coppat. thème bu am solo boobu la suñ mbokk mu tedd mi fas yéene waxtaan ak nun tey ji. ni nga ko ba defee rek, balaa ñuy tàmbali ñu tënk astuut ci ay jaar-jaaram moom mi nga xam ne mooy kiy war a def waxtaan wi. moom Ahmadou Mokhtar Sylla mi ngi feeña jamono ci dëkk bii di Tuuba. foofee ji Tuuba itam fi la tàmbalee njàngum alxuraanam, fi la ko mokkale itam ci daaray sëriñ alxaaji njaay Tuuba ndaamaatu. ginnaaw bi nga xamee ne noppi na ci njàngum alxuraanam nag ci la daal di jublu ci njàngum xam-xamam. mu tàmbalee foofu ci Tuuba njàngum xam-xamam ba jàng fa ab diir, jàng fa ay teeru yu bari. ginnaaw ba nag ci la génn réew mi dem fale ca Mauritanie ca bilaadu Shinqiit di giir goo xam ne ñu siiw lañ ci xam-xam. foofee la dem jàng fa xam-xam yi aju ci wàllu sharia ci borom xam-xam yu mag yu nekk foofee ca Mauritanie. ginnaaw ba mu jógee Mauritanie dellu siwaat Sénégal ci la dal di inscrire ci daara ju mag jooju di al azhar di daaray Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Xadim Rasoul nekk foofee ci daaru alimul xabir muy ndaam. fa la inscrire wu di jàng ba fa la amee shahadatu thanawiya mi baccalauréat. ginnaaw ba ci dogalub suñu borom ci la génnaat réew mi yoonu ñaareel dem nag ci Maroc. foofee ca Maroc fa la wéele am njàngam ci wàllu xam-xam, ci lay bindu ci université bu mag boobu nekk ca Faas muy jaamiatul xarawiyin. fa la jàngee ba am fa licence ci sharia wal qaanuun. waaye mu wéyal am njàngam ci beneen université bu nekk foofee ca Maroc muy jaamiatu Muhammad Qamis nekk ca Ribaat. foofee la wéyalee am njàngam ba am fa master fi ulumil qanuniya muy science juridique. waaye itam yemul ci loolu, ci bëgg xam-xamam ak xër ci am njàngam tax mu wéyal am njàngam ci beneen université bu mag bu nekk fële ca France ñu ko wooyee Toulon, jaamiatu Toulon. fa la wéyale am njàngam ba am fa beneen master ci wàllu tadbir sharikaat muy jëm ci wàllu saytu ak doxaliinu mbirum société yi. waaye lu jiitu loolu ca université bu mag boobee maanaam mooy jaamiatu Muhammadul Qamis fa la jàng itam ba am fa shahaadatu doctorat fi l qaanuun al xaas
docteur Ahmadou Mokhtar mi itam bari na ay liggéey yoo xam ne mbooloo yi yëngu ci wàllu xam-xam danañu ko amee di ko taxawa moom mi bokk na ci tey ànd ca liggéey yooyee lu mel ne rabidatul xadimiya lil baaxisin wa daarisiin téere yi nii jël di ko sarxa moom mi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy taxawu di bokk ci liggéey boobu lu mel ni tazawudu sigaar lu mel ni al jawharu nafis yépp bañ koy sarxa moom mi bokk na ci ñi doon taxawu liggéey yooyu waaye itam gëstukat la def na ay gëstu yu baree bari am na gëstu boo xam ne mi ngi ko def ci mawqifatul islaam min al alaqat wal muahadat adduwaliya mi gëstu boo xam ne bi muy bind mémoire am ci kulliyatu sharia wal qaanuun bi jaamiatul qarawiyyin bil maghrib ca la ko bindoon ca arab la ko bind am na beneen gëstu boo xam ne mi ngi ko bind ci al bunuuk al islaamiya nashatun wa tatawur gëstu boobu mi ngi ko bind ci français bi muy def mémoire am ci kulliyatul xuquuq bi jaamiatul muhammadul xaamis al maghrib waaye itam am na gëstu bu mu bind ci mihnatul muhammad muy profession avocat mi ngi ko bindoon ci français bi muy def mémoire am ci kulliyatul xuquuq bi jaamiatul tuyul al faransiya waaye bind na beneen gëstu ci wàllu alqaadi wal qaanuun al araadi fi garbi ifriqiya kon loolu yennat la ci ay gëstu yoo xam ne moom sëriñ bu tedd bi docteur Ahmadou Mokhtar Sylla def na ko waaye itam taalifkat la ndax téere bu am solo bi ñu wooyee al cheikh Muhammadul Muntaqa al xalifa wa qaaidu thawra al ilmiya fi tariqati muridiya moom mii moo ko bind ci arab jamono jii nag jàngalekatu wàllu qaanuun la ci université yi waaye itam di notaire ci maktab al Muusa Mbakke bale nekk ci Dakar kon daal loolu ci ak tënk lenn la ci ay jaar-jaar yi sunu gan gu tedd gi nga xam ne moom fas yéenee ànd ak noonu tey ci waxtaan wi bi mu ñëw nag mi ngi ànd ak rakkam sëriñ Xaadim Sylla ak sëriñ Mouhamadou Jegeen ñu gunge ko ci jotaay bu am solo bi balaa ñu ko jox kàddu gi rek ñu def ak fàttali ci ne suba insha allahu taala ci ajuma ji ñu ngi fas yéene dalal sëriñ Moustapha Mbakke ibnu sëriñ Mahamoudan Jobbe mu war a waxtaan ci melakaanu sëriñ bi ak dundinam chamailu Cheikhul Xadim ginnaaw suba ci gaaw bi ñu ngi fas yéene dalal ancien ministre sëriñ Xaadim Diop mu war a waxtaan ci doxaliinu politiku Sénégal wi lan moo ciy taxawaayu doomi soxna yi kon loolu mooy programme bi des ci ayu bis bi ñu nekk insha allahu taala kon ñu ngi ñaanal sëriñ bi su mu defal ko tawfiq defal ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillah bismillah alhamdulillahi wa kafa wa salaa wa salaam ala ibadihi alladina safa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo lislaam di sant bu baax di am mbégte ci bokk gi ñu bokk ci jotaay bu am solo bii nga xam ne yàgg nañ koo topp di nuyu kilifa yi dëkk bi rawatina ki nekk ci bopp njabootu Cheikh Ibrahim Sëriñ Xaalid ñaan suñ borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak mboolee mi njabootam say doomam ak sëtam di am mbégte lool di teew ci pàkk bu tedd bii di pàkku Daarul Muxti mbégte yu baree bari waral ko ngir jotaayab xam-xam la ngir benn la ci pàkki Cheikhul Xadim yi waaye ngir ni te it dëkk bi bari nañ fi ay bokk waaye bari nañ fi ay kóllëre yu baree bari yoo xam ni suñ borom boole nañu ak ñoom mu kon ma am mbégte lool ci bokk ci liggéey bi fas yéene ci tàbbi noo xam ni am nañ yaakaar ci ni dina jural nit ñi njariñ
thème bi nga xam ni moom lañ tànn war ko waxtaanee dafa am solo lool ci dunduk doomu aadama waaye dafa am solo lool it ci réew mi nu dëkkee muy Sénégal waaye mu am solo lool it ci jamono ji nu tollu tembe muy ak xew-xew yi ci aju te actualité ak xew-xew yi ci aju suuf moom dafa yàgg ak doomu aadama am na ci bindkat yi tubaab yi kuy wax sax ni doomu aadama moomul suuf waaye suuf moom moom doomu aadama moom la koy bind ci bindkat yi ñuy wax Franklin Roosevelt day wax ni suuf nit moomu ko waaye suuf moom moom nit loolu lépp rek li ma ci jubloo wax mooy suuf dafa nekk lu yàgg ndax xam nga suñ borom moom moo bind suuf door a wàccee aadama mu ñëw ci kaw suuf boo demee ci téere yi sax téere rawatina alxuraan ba Musaa alayhi salaam di mbiicoo ak mbaaloo ak Firawna bokk na ca la mu ko waxoon dañu ko njabarkat yi dañu leen a bëgg a génne seen suuf si njabarkat yi dañu leen a bëgg a génne seen suuf si waaw yuridu an yuxrijakum min ardikum dañu leen a bëgg a génne ci seen suuf si boo ñëwee nag ci ñun nit suñu histoire ñun nit ku ñuul moom relation bi mu am ak suuf day relation bu dëgër te yàgg lool donte nit ñu weex ñi tamit relation boobu lañ am ak suuf waaye ñun dañoo amaat geneen jagleel suñu diggante ak suuf ba tax na kon ni ma xalaatee tënkee waxtaan yi mooy day doon ñetti xaaj bu njëkk bi dinaa wax rek ci cosaanul suuf ci Sénégal su ma waxee cosaanul suuf ci Sénégal nag maa ngi ci jublu li ko tënk ci ay loi ak ay règlement su ma jógee ci côté boobu danaa wax ci li ma jàpp ni dana amal nit ñi njariñ mooy ku bëgg suuf nan ngay def ak nan ngay def boo amee suuf ba suuf sa jaar yoon wala ku am suuf te xamoo ba xam suuf si jaar na yoon wala déet yan yoon ngay jaar bu ma ci noppee it danaa wax ci suufu Sénégal ni mu lëjee li ma jàpp ni ku ko indi woon mën naa jur njariñ wala mën naa régler problème yi ndax sëñ bi mi ngi koy junj ci présentation bi sama thèse doctorat ci suuf laa ko bind suuf ci Afrique gi yépp boo xoolee nag daanaka suuf moom ci Afrique gépp la amee jafe-jafe ci Afrique gépp la amee jafe-jafe bari nag daanaka mën naa ni guerre boo fi dégg rek ci Afrique gi la ko waral mooy suuf moo ko sooke mën naa ci tudd yu bare bari waaye du ma bëgg a tudd ay dëkk muy nuru caricature du ma sori it ci histoire suuf dama koy tàmbalee rek ci téeméeri at yi njëkk indépendance suñu at ñun ñu ngi am indépendance 1960 kon dama koy tàmbalee 1860 wala lu ko jiitu tuuti 1860 wala lu ko jiitu tuuti ndax xam ngeen ni ci taarix wala histoire humanité da am ñaari xew-xew yu am solo yu ci am mooy li ñuy wax le congrès de Vienne may ndaje moomee nga xam ne dafa amoon dëkk bu ñuy wax Vienne fële ci Europe ak li ñuy wax la conférence de Berlin moom it ab xew-xew la woon Vienne Europe dañ faa tase woon ak américains yi ak ñëpp ñu wax ni daal léegi njaayum jaam ak njàpp njaam dañ koo bëgg a dakkal daal jàpp nit ku ñuul dañuy wax la traite négrière maanaam jàpp nit ku ñuul di ko sonal foofa la tubaab yi xooloon ba xam ne la ñuy def jaaduwut ñu dëppoo waxtaan foofa def fa congrès nañ ko dakkal conférence de Berlin tamit
bi mu ñëwee tubaab yi dañ faa dajee xool naka la ñuy séddoo Afrique ñoom ñi amoon doole dañ faa tase ni xool ñun nan la ñuy séddoo Afrique daal maanaam France mooy jël Sénégal ak Gambie ak Mali Portugal mooy jël fee Angleterre mooy jël Libéria keneen mooy jël fee donc daanaka ci l'histoire bu yàggul foofu la yëf yi di tàmbalee xam ngeen ni bi ñu séddoo Afrique foofu ca conférence de Berlin gox bii di Sénégal ak lu jëm ci wàllu Mali Burkina Faso Côte d'Ivoire Bénin yooyu yëpp France moo ko féetewoo kon du mën a ñàkk ci suñu tàmbali waxtaan wi ñu waxtaan ci li ñuy wax colonialisme maanaam mooy tubaab gi ñu duggoon ci suñu réew yi jël ko ndax loolu it dafa am relation bu dëgër bu mu am ak suuf ndax tubaab bi ñu fiy ñëw am koom moo leen fi indi woon te koom mi amoon ci réew mi téeméer ba ak juróom-ñeent fukk su suuf si la doon bàyyi ko kon dañuy xam ne kon suuf si moo leen fi indi ginnaaw ab koom moo leen si wut moom lañ fi wut si te koom mi fa muy bàyyi ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba ca suuf si lay bàyyi ko kon nit ñi itteeluñ leen woon waaye koom mi moo leen itteeloon léegi nag nit ki buy wut si am koom te nit war a mën a dox digganteem ak koom ma day not nit ko ba noppi loolu moo waraloon guerre yi ngeen doon dégg ak xeex yeeg lañ doon bañ lépp suuf si rek ci lañ bëggoon a egg daanaka bañ jaxasee egg guerre amatut ca la guerre yépp jeex ñu commencé nag di xool nan la ñuy exploiter suuf si di jël yiw wa nekk ci suuf yi te mooy mbellee ci nekk di ko yóbbu ak di bay di yóbbu waaye guerre moom bañ xasee not nit ñi ba jot ci suuf si ba seeni régal di fa dox déggatu leen benn buur bu xeex ak benn tubaab kon loolu dafay am solo ñu leeral ko balaa ñuy dugg dëgg-dëgg ci waxtaan yi kon tubaab yi bi ñu tasee ni léegi daal dem Afrique di jàpp jaam yeeg yooyu day jeex loolu ñi ngi ko arrêté ñi ngi jël décision boobu 1815 ca Vienne foofu la ñu arrêté loolu léegi bi ñu ñëwee ba 1888 ci la ñu def conférence de Berlin nag daal di séddoo suuf yi ci loolu France ni ma ko waxee woon ab cëram Sénégal topp bi ci ak ya ca aju mu commencé nag di fi yabal ay gouverneur ñoo xam ne ñooy ñëw di jiite gox bi di lijjanti wàllu suuf si ak lijjanti koom mi di ko def ci ay bato di yóbbu ci loolu ci lañ fi njëkk a yabal ku ñuy wax Faidherbe bu yaakaar na ñu bari xam nañ Faidherbe bu dafay ñëw ñaari yoon dafay njëkk a ñëw 1854 nekk fi ba 1861 ñëwaat fi 1863 nekk fi ba 1865 te xam nga ni tubaab bi bu yebal gouverneur muy ñëw Afrique benn mission rek la am mooy na fexe ba occuper suuf sépp la fay bàyyikoo ci aw am koom ak yooyu ñu di ko jël di indi loolu rek mooy mission bi Faidherbe boobu bi mu fi njëkkee ñëw ci yoonu mu njëkk wa indi na ci suufu Sénégal coppat yu baree bari xam naa barab biñ toog moom mooy tax duñ mën a tudd yenn kàddu yi ndax ci waajeeg yooyu waaye Faidherbe ba dafa nekkoon nit ku doy waar ku saay koo xam ni boo xoolee sax wax dëgg yàlla ñu ne am na statue buy taxaw ci réew mi yoru turam wala am rue bu wala avenue bu nekk ci réew mi tudd turam yow boo xamee histoire Faidherbe da ngay laaj ni waaw ñi tudde lii kii wala ñi ko fi bàyyi dañoo xamut lii waa ji def ba tax ñu bàyyi ko fi wala lu xew ndax Faidherbe bu 55 bi mu fi ñëwee rek daanaka ba ca déwén sa le 25 février ci la Faidherbe bu attaqué lu mat 20 village ak juróom lakk leen bañ jeex tàkk mu jàpp lu mat 300 nit ngir ni suuf sa la soxla te ñooñu dañoo taxawoon ne ko duñ la bàyyi ak suñu suuf te li may wax nii yàlla defal na ma tawfeex ba ci samay gëstu bi may def sama doctorat ci archives yi ca France am na yu ma ci teg bët nga xam ne ñoom ci seen jëm bopp ñoo ko bind
lu mat ñaar fukki dëkk ak juróom le 25 février 1855 dëkk bu ñuy wax Jubulu ak Ndeer la ca aju noonu ci côté Ndar jëm Waalo yooyu yëpp da koo taal ba mu def dóom mu rey ci ay centaine de personnes jàpp ci lu mat 300 nit jël suuf sa commencé ko exploiter. kon foofa la suuf si tàmbalee léegi nag mu commencé di génn ay loi ak ay décret yoo xam ni day yoonal moomeelu France ci suuf yi. xam ngeen ni bu dee ñoom tubaab yi wala Occident maanaam dëkki Europe yi ñoom problème mu suuf réglé woon nañ ko bu yàgg ndax xam ngeen ni révolution française mooy révolution ba nga xam ni moo fi jëlee clergé ba maanaam nguur ga fa nekkoon indi fi république bi mu ñëwee lim njëkk a dàq mooy suuf moom soo xam ni nit da koo donne woon ci maamam ak yooyu loolu amatut li ñuy wax les droits féodaux mooy suuf soo xam ni nit ki da koo donne ci ay maamam loolu amatut daal ay loi mooy tënk suuf si léegi te loolu mi ngi nekkoon 1787 révolution française yàgg na mi ngi nekkoon ci daanaka 18e siècle 17e siècle bokk 18e siècle kon loolu yàgg na léegi nag kon bi ñu ñëwee Afrique ñoom faw ñu teg ay loi yoo xam ni day yoonal seenu moomeel ci suufu Sénégal moo tax loi yu baree bari génn nañ ko fi tubaab yi génn nañ ko fi ngir imposer ko nit ñi 1830 ku ñuy wax Pierre-Édouard Brou 1830 ku ñuy wax Pierre-Édouard Brou gouverneur la woon boo xam ni dañ ko fi daan yebal moom moo fi jiitu Faidherbe moom bi mu ñëwee moom moo njëkk a génne benn loi daal ni daal day lotisser mbeddi Ndar xam ngeen ni booba Ndar moo nekkoon capitale bi mu génne benn loi daal ni dafa bëgg a lotisser mbedd yi dagg kër yi génne fi mais loi boobu dafa échec ndax bi mu ko génnee population ba fa nekkoon xamuñu woon lan mooy lotissement te nuñ nangu ñu yàq seeni kër di ko génn di defaate kii lu ne daj na ko ci waaye munta sotti bi ñëwee ba 1837 ku ñuy wax Guillet beneen gouverneur la moom it mu ñëw daal ni daal day organiser ville bi yokkaat dëkk bi séddale parcelles yi loolu it dafa échec ndax population bi toujours rek l'homme africain maanaam nit ku ñuul day fonk cosaanam day fonk ay toolam day fonk suufam bi nga xamee ni ñëw nañ ba Faidherbe bi ñëw fi boobu sax Faidherbe bi ñëwagut 1843 li ñuy wax conseil d'administration parce que français yi bu ñu fi masaa ñëw dañu am lu ñuy wax conseil d'administration ñoom ñoo daan yilif mbiri suuf yépp ñoom ñoo daan xool ni ñu ko daan sédd léegi ni ñu koy daggee 1843 boobu génn nañ benn arrêté pour confirmer la arrêt ba Édouard Brou defoon 1830 ngir ñu dëggalaat ko waaye population bi dañoo bañaat arrêt boobu mujjut jàll biñ ñëwee nag ba Faidherbe bu ñëw 1855 xam nga Faidherbe wax naa leen ni 1854 la fi njëkk a ñëw 1855 ci la xew-xew yu métti yooyu am 25 février ci la lakk dëkk yooyu ci la commencé nag di génn ay loi wax ni léegi bépp suuf bu nekk Sénégal état français moo ko moom benn nit bu dëkk ci réew mi amatul sañ-sañ am fi benn suuf 1855 la génn loolu mu ni léegi ku bëgg suuf da ngay ñëw def ko concession da ngay ñëw bind état français bi mu xool li nga bëgg mu jox la ko ci la état français yi nag ci lañ commencé di jox seen entreprise ñoom loolu yàgg na fi daggal seeni entreprise suuf ñu def seeni usine di exploiter waaye ki nga xam ne mooy doomu Ndar bi wala doomu Tëngéej bi wala doomu Bawol bi nga xam ne moo fi dëkk moom mënut a am suuf ndax li état français bi jàpp mooy suuf sépp buur teg na ci loxoom
ku ko bëgg da ngay ñëw ci moom waxtaan ak moom mu dagg jox la kon foofu lay yëf yi tàmbalee dëgg-dëgg 1863 ñu daal di dëggalaat concession boobu commencé nag ku am barke walla nga am doole boo ñëwee boo laajee suuf ñu jox la ndax booba gis nañ ñi yëf yi bi ngi soppiku nit ñi ngi gën a dëggal seen bopp te réforme yi ñu defoon yépp benn la ci population bi nangu wut ñu commencé nag di xaw a yolomal tuuti waaye xam nga lii nga xam ni mooy contradiction bi tubaab yi doon def mooy ñoom bi ñu jëlee seen nguur yoral ko seen bopp ca France dañ ni léegi droit coutumier moom doxatu fi suuf sépp dañ koy wutal kayit moom ko même loi bi ñu appliqué France bi ñu ñëwee Sénégal fii dañ koo bañ dañ ni fii moom droit coutumier bi yépp suuf yépp état français moo ko moom moo ci teg loxoom loolu mu nekk loo xam ni dañ koo nangul seeni dëkk ñoom ba pare bañal ko ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si mu nekk lu doy waar 1865 ci la Faidherbe bu génne beneen loi parce que booba lay waaj a dem ci la beneen loi wax ni képp koo xam ni da ngaa bëgg suuf boolu sax da koo confirmer waaye lu nekkoon la képp koo xam ni da ngaa bëgg suuf ci biir Sénégal gii faw nga bind ma moom mi nga xam ni moom mooy chef d'administration bi faw nga bind ko maaleykum salaam wa rahmatullah faw nga bind ko pour mu mën laa jox moom suuf loolu 1855 la ko Faidherbe bu bindoon kon xam ngeen ni li commencé daanaka 1830 ñëw ba 1855 léegi bi ñu ñëwee ba 1907 am kilifa yu jóg kilifa yi réew mi jubluwuma ci sëriñ ñi nag xañ na ay kilifa yi ñu amoon barke la woon amoon ay notable daal jóg ni ñoom daal lii leen tubaab yi imposé duñ ko nangu daal di dem ci yoon ñu dem tribunal de Bordeaux loolu mi ngi nekkoon 1907 biñ demoo fekk na booba Sénégal nekk ci kuréel gi ñuy wax AOF mooy Afrique occidentale française parce que France pour mu gën a mën a jekku ñi nga xam ne ñoom la yilifoon da leen a mujj dajale ci genn kuréel mooy Sénégal Mali Mauritanie Guinée yépp tudde leen AOF mooy Afrique occidentale française loolu tamit dafa jàppoon ni suuf soo suufam la moo ko moom kilifa yooyu bi ñu jógee contesté décision yooyu bi ñu leen attee ci tribunal de Bordeaux li mu wax mooy ci 8 février 1907 daf ni suuf su nekk Sénégal état français moo ko moom dafa xañ ñooñu kon seen dëgg ñoom bi ñu demee àtte wi ñoom dañ ni leen tribunal bi daf ne leen suuf su nekk Sénégal état français moo ko moom yéen ñi fa dëkk amu leen ci def amu leen ci dindi mu doon lu doy waar foofu la tubaab yi jaar ak suufu Sénégal egsi nag ba 1935 baal leen ma wala 1932 sax lu ko jiitu fekk am na yeneen arrêt 1935 moom it am na ci benn àtte bu amoon ñu yóbbu woon tubaab yi ci yoon waaye bi ñu demee ñoom it dañoo confirmer décret àtte bañ àtte woon ca Bordeaux rek wax ne suuf si moom suufu français la yéen sénégalais amu leen ci def amu leen ci dindi bi ñu ñëwee ba 26 juillet 1932 nag ci la français yi mooy autorité coloniale yi génn nag beneen décret boobu nag moo organisé li ñuy wax immatriculation maanaam mooy français yi kat lañ ma doon tere waaye yenn mooy léeg-léeg pour nga traduire ko day xaw compliqué immatriculation mooy yoonal mooy sa suuf sama tooli maam la woon dama ko bëgg a yoonal
maanaam da ngay ñëw ci njiiti tubaab yi wax leen suuf si ñu defar inscrire la ko ci sa tur li ñuy wax mutation immatriculation loolu décret 1932 26 juillet 1932 moo ko génne nga xam ni kon boobu ak yolomal tuuti am na bu fekkente ne da ngaa dëkk ci ak kër wala nga dëkk ci ab dëkk am fa suuf di fa bay sa xel nekk ci nga yoonal ko booba moom 1932 fekk na tubaab yi wàcc ba may la nga ñëw ci ñoom ni leen sama suuf si kat dama ko bëgg a def ci ay kayit ñu nangu ko wala ñu gàntu ko waaye en tout cas nangu woon nañ loolu moom nangu woon nañ yoonal gi am kon booba yëf yi mi ngi bëgg a soppiku décret 26 juillet 1932 nga ni 42 52 62 72 82 92 2002 2022 ba ex 2025 ba fi mu ne nii ci suñu luwaay réew am na ci ay bind yoo xam ne ca décret 32 boobu lañ ko jële woon mi ngi ci suñu luwaay suñu luwaay bi àtte suñu suuf si réewum ba léegi waaye li gën a garaaw loolu mooy 1932 ba 1964 1932 ba 1964 loi bi doon àtte réewum Sénégal état laalu ko indiwu ci genn coppat nga xam ne la fi tubaab bi bàyyi woon 1932 lu ko gën a garaaw ba 2012 ñaari nit bu ñu amee jafe-jafe suuf bu ñu leen di àtte dañuy indiwaat décret 1932 ba xam ngeen ni kon loolu lu xaw a garaaw la loo xam ne tubaab yi ñu ngi ko fi teg 1932 état wu Sénégal di ko jëfandikoo ba 30 mars 2011 ba 30 mars 2011 la fi loi boobu door a jóge te jóge gi mu fiy jóge teewut am na ci yenn article yoo xam ne dañ koo téye daane ay yii moom baax na nañ ko ci bàyyiwaat loolu rek bu ñu fi yemoon day wane ni suufu Sénégal am na jafe-jafe ndax loo xam ne colonialiste bi moo ko fi tegoon 1932 ñu di ko jëfandikoo ba 30 mars 2011 sëñ bi loolu jafe-jafe la waaye waxoon naa ni leen ni 1932 ba 17 juin 1964 wàllu suufu Sénégal moom kenn laalu ci dara fanweeri at yooyu daanaka noonu lañu ko bàyyi ba ni ñu amee indépendance ba loi yi njëkk a teg mu jëm ci wàllu suuf ñi ngi ko teg le 17 juin 1964 muy la loi 64-46 di 17 juin 1964 loi boobu daanaka moo indi njaaxum yi ngeen dégg Sénégal yépp lu baree bari ci juriste yi wala ñuy jàngat ci wàllu suuf dañ koy jël di ko naw lool di wax nu mu baaxe waaye man wax dëgg yàlla sama jàngat nu mu bone laa gis waaye gisuma nu mu baaxe nu mu bone laa gis ndax loi boo xam ni bañ koy teg bañ koy teg ca 1963 64 dañ ni loi bii ñuy teg ci article 1er loi bii ñuy teg ku mu fekk nga am suuf te defee ko ci këyit nekkoo di ko def ci këyit nii déposé ba pare amoo suuf maanaam bépp suufu Sénégal boo xam ne bi ñuy promulguer loi boobu bi ñu koy publier nekkul ci ay këyit te borom nekkul woon procédure bi di ko def ci këyit suuf soosu ñàkk na ko état ko moom léegi loolu mënut a nekk sëñ bi 1964 suñu kilifa yi fi nekkoon sañc ay dëkk parce que ñoom nan ngay duggee ci got bu mel ni Daarul Moxti dagg ko gor ko dëkk fi 1912 ba 1964 ab luwaa ñëw naan la moomoo suuf ki parce que enregistré woo ko wala moomoo Tuubaa parce que enregistré woo ko loolu xel mën na ko nangu loolu mooy njaaxum gi nga xam ni loi bi jur na ko loolu moo waral ñu mën a gis benn homme d'affaires mu dem ca Ndengleer ñu jox ko fa 225 hectares
mu am ci droit mën koo def titre foncier loi bii moo ko waral ndax loi bi bu ñu ko toppee rek mooy waa Daaru Muxti ñi fi dëkk moomuñu ko te loolu xel mënu ko nangu ña sañ ci gerle wala ña sañ ci beneen dëkk moomuñu ko te loolu xel mënu ko nangu te loolu lépp loi bi moo ko bind. kon loi bi léeg-léeg nga gis ci ñi wax ci droit ñu koy rafetlu waaye jàpp naa ni mënut a rafet ndax dafa am loo xam ne bañ koy teg daa méngoowul ak suñu aada méngoowul ak suñu cosaan ndax loo xam ni te ña ko teg bu ñu amoon seetlu danañ ca teey ndax loo xam ne tubaab bi depuis 1830 mi ngi koy jéem sottiwut yow nga ñëw toog ci sa bureau daat koy def waroon ngaa mën a xam ni du sotti loolu la ñuy tuddee la loi sur le domaine national. La loi sur le domaine national jàpp leen ni suufu Sénégal jàpp leen ni 1964 ba ñuy génne loi bii bépp suuf soo xam ni borom defu ko woon ci ay kayit ci kilifteefu état la suuf say dugg loolu kon lu garaaw la. Touba nag du ci bokk ndax li tax Touba du ci bokk Touba ci 1930 bi sëñ Modou Moustapha bi fi sëñ bi jógee sëñ Modou Moustapha bëgg a defar jumaa ji Touba bi dañ ne ko woon suuf si nga ko def moomoo ko parce que li ma leen wax booba mooy tribunal bi ci Bordeaux ak laa yëf yëpp waxoon nañ ni suuf si moom état français moo ko moom kon malgré sëñ bi moo sañ ci lu Touba dëkk waaye Touba bi dañ ñu sëñ mënu saa moomoo ko léegi dañ la koy luye li ñuy wax bail foo ko déggee rek location la danaa ci ñëw ca kanam dañ la koy defal bail emphytéotique mooy location boo xam ni gën gaa néew fukki at ak juróom-ñett lay doon gën ngaa bari juróom fukki at maanaam dañ la koy luyee juróom fukki at daal waa xam nga location day am njëg sëñ Mounou Sa daal di fay 5 millions ci jamono yooyu ñu daal di ko koy luyee ñu luyee ko suuf si lu toll ci 400 hectares sur la route de Sagata noonu la ko décret ba waxe ñu daggal ko 400 hectares mu fay kon loolu mi ngi nekkoon 1930 kon boobu loi bi ñëwagut kon loi bi may wax ni jël na suufu Sénégal gi yépp def ko ci moomeelam boobu ñëwagut kon état bi muy ñëw moom di jël suuf si di ko def ci ak moomeelam fekk na suufu Touba moom yàlla def sëriñ bi luye ko defal ko bàyyi juróom fukki at gën gaa gàtt ma gàttal ko rek bi ñu demee ba 1975 ci la sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma lijjanti titre foncier bi ci xilaaf ak si Abdou Lahad kon mu mujj nekk titre foncier boo ko déggee mooy moomeelu nit ki loo xam ne kenn mënu ko nangu kenn mënu caa am ab dogal loolu mooy titre foncier kon Touba alhamdulilah yàlla muccal na ko ci loolu te xam ngeen ni Sénégal gi yépp boo ko boolee li fi nekk ci ay titres fonciers 152 000 titres fonciers moo fi nekk kon Sénégal réew bi kenn amul suuf kon 152 000 titres fonciers ci population boo xam ne nañ mat nañ 18 millions xanaa Dakar rek la fa nekk ëpp na 152 000 kër Dakar rek la fa nekk ëpp na 152 000 kër waaye rapport bi nga xam ni commission foncière de la commission nationale de la réforme foncière bii nguur gee fi nekkoon te suñu mbokk mu baax ma jiite woon ko Moustapha Sourang ñoom ñoo génne ni Sénégal gi yépp li fi nekk ci ay titres fonciers mi ngi toll ci 152 000 titres fonciers te bu Touba ca la bokk ku toog fii te am kër titre sa titre ca la bokk kon suuf si
loolu rek wane ni lëj na loi sur le domaine national boobu te mooy loi bi nga xam ne mooy àtte suufu Sénégal mooy loi bi ci gën a mag dafa séddale suufu Sénégal maanaam loi sur le domaine national bu ñu ko waxee état moom nee na moom moomut suuf si waaye ñi ko dëkkee moomuñu ko loi sur le domaine national loolu la wax waaye nag état mooy yor saytu gi ngir xool ñi koy jëfandikoo ndax ñi ngi koy jëfandikoo ci yoon wala du yoon loolu ay tappale la loolu la état wax ci loi sur le domaine national mu séddale loi sur le domaine national ñeenti xaaj dafa am xaaj bu njëkk bi ñu ngi koy tuddee zone urbaine la ak zone terroir ak zone pionnière ak zone classée zone urbaine mooy li nga xam ne moo nekk ci wetu dëkk yi suuf si nga xam ne moo taq ci ville yu mag yi foofu commune bi moo koy saytu ak ministre de l'urbanisme bu dee zone terroir mooy dëkk village yi nga xam ne ñoo nekk ci àll yi fi ñuy bayee ak fi ñuy sàmme loolu it communes yi ñoo koy saytu danaa ci ñëw bu dee zone classée mooy forêt yi ak réserve écologique yi lu mel ne ay Niokolo-Koba ay yooyu boo ñëwee ci zone pionnière nag mooy lu bokkut ak suuf yooyu lépp lu bokkut ci suuf yooyu rek foofu lay dugg loi sur le domaine national loi yoon nee na état moo ko yor mooy xool naka lañ koy jëfandikoo ndax teg na ci yoon wala tegut ci yoon nee na kenn mënu koo jaay kenn mënu koo jënd kenn mënu koo leble kenn mënu koo maye waaye léegi-léegi nag état mu xàllal aw yoon ay nitam bañ mën a jaay domaine national wala ñu mën caa jënd loolu tappale la ba tey ndax yow bu fekkee da ngaa génne loi ci article 2 bi nga ni 1964 bi may génne loi bii bépp suuf soo xam ni nekkul woon ci aw tur boroom nekkul woon di ko def ci aw turam suuf soosa kon dañ koy dugal ci domaine national kon dañuy jàpp ni jamono booba ñu néew ci réew mi ñoo amoon suuf soo xam ne mi ngi woon ci seen tur 1964 loolu yàgg na léegi lu bokkut ak suuf soofu si day dugg ci domaine national nag état moo ko yor moo koy saytu domaine national état wax ni kenn mënu koo jaay kenn mënu koo jënd kenn mënu koo tayle waa léegi kon laaj bi ñu war a laaj ñun ñëpp mooy lan moo tax état mën a dem ci loi mën a dem ci domaine national ca ndeng leer jël fa 200 hectares ak 25 man koo jox nit kon tappale am na donc kon suñu loi sur le domaine national bii danaa ko indi ci solution yi feek mi ngi fi jafe-jafe suuf du fi gaaw a jóge ndax ki toog ci bureau di lire article yi di gis ay loi toujours yoon da koy may mu mën caa def dindi ca te moo ne suuf sam koy def di ko ci dindi moomeelu jàmbur la ndax maami jàmbur moo ko goroon wala bàyyi jàmbur moo ko goroon kon loolu jafe-jafe la léegi bu ñu ñëwee ci loi sur le domaine national boobu ba léegi xam ngeen ni loi bu ñu koy génne dañuy teg nii rek dañuy génn yax bi teg waaye nag dafa am lu ñuy tuddee ay décret d'application maanaam mooy charx maanaam yax bi day nekk nii rek waaye faaw mu am nag beneen yax buy ñëw di ko leeral foofa nag lépp lu ñu bëgg a dugal wala lépp lu ñu bëgg a génne foofu lañ koy dugale foofu lañ koy génne lépp lu ñu bëgg a organiser wala lépp lu ñu bëgg a tënk foofu lañ koy tënkee fa lañ koy génne kon décret 574 moom ñi ngi ko def 1964 moom moo ñëw di leeral lenn ci ni ñuy jëfandikoo loi sur le domaine national moom moo wax ni suuf mënee su ko jaay mënee su ko jënd waaye am na yeneen décret yu ñëwaat ci ginnaaw bi yuy wane ni état
mën na cee doxee nii wala mën na cee jox ñii wala mën na cee xañ ñii. nekkul ni nag loi boobu rek moo tënk suñu suuf Sénégal waaye day loi bi ci gën a mag. am na yeneen loi yu baree bari yoo xam ni léeg-léeg yi ngeen di dégg ci ay xew-xew ci suuf loolu moo koy waral. mën naa cee tudd décret boo xam ni jàpp ma sax ni ñi jiite réew mii ñi jiite réew mi nii jàpp ma ni yëg nañ loi boobu jàpp ma ni yëg nañ loi boobu ndax xam nga nit ku nekk lu muy yëngu da koy topp man damay topp lépp lu jëm ci wàllu suuf fii ci Sénégal waaye musuma gis kenn nit rek kenn ku wax ba tudd loi bi nguur gi fi nekkoon moo ko jël numéro 749 le 7 juin 2016 problème yi ñuy dégg ci wàllu suuf yépp daanaka loi bi ci la ko sooke ci la bokk. xam nga loi bi lu mu wax daf ni corniche bi nekk Dakar la tàmbalee ca Anse Bernard ba Mamel ki fi nekk mën na koo jaay nu mu ko neex état mën na koo jaay nu mu ko neexee. loi bi numéro 749 du 7 juin 2016 musuma dégg ku wax ci rajo wala mu wax ci télé ba tudd loi bi jàpp ma sax nit ñi fi nekk xañ na loi bi egg na ci ñoom. loi bi daf ni corniche bi kenn ku ne xam na ni moo gën a cher ci Sénégal li tàmbalee foofu ba Mamel daa tudd ay tur ba Mamel lu fi nekk rek état bi fi nekk mën nañ cee jaay nu mu leen neexe te amul leneen amul lijjanti. sëñ bi lii lu garaaw la lu garaaw a garaaw la léegi nag suufu Sénégal dafa xaw a tisaaroo ndax boo ñëwee ci loi bi ma doon wax am na lu fi nekk loo xam ne moo ko tënk. boo demee ci code bi nga xam ne mooy wax ci wàllu géej gi am na fa lu fay dox ci wàllu suuf moo ko tënk. boo demee ci code pénal am na lu fay wax ci wàllu suuf ndax code pénal soo demee ci article 423 daf ni loi sur le domaine national képp ku ci jël suuf nga jaay ko wala nga tayle ko wala nga luye ko danañ la tëj lu toll ci juróom-benn weer ba juróomi at danañ la amande lu mat 500 000 loolu code pénal moo ko wax. kon suufu Sénégal dafa tisaaroo ci code yi code maritime code pétrolier code forestier code yooyu loolu moo waral lu xaw a xoromu suuf si ñuy wax suuf fi ne xelkom maanaam ma jël misaal ci xelkom wala ma jël sax suuf sëñ Saaliwu si amoon jafe-jafe ak Dangote fi ne ci ñàkk a baaxu suñuy loi ci ñàkk a baax gi mu ñàkk a baax maanaam fi ne yoon dafa wax ni suuf soosu waa kër sëñ Saaliwu moomuñu ko xelkom waa kër sëñ Saaliwu moomuñu ko loi bi loolu la bind. ndax loolu dafa bokk ci fi ñuy wax forêt classée nag bu ñu ko déclassé jox ko doomu aadama moom lañ ko jox bu fi jógee rek day delluwaat ci moomeelu état loolu mooy ay caaxaan yii dañ ko waroon ndax loolu xel mënu ko nangu parce que mënoo ne xel koom sëriñ bi moo ko sanc gor ko dafa liggéeyal yàlla produire fa loo xam ni kenn mënu ko ku dul moom ci kaw suuf mu ñëw nga ne ko bu nga fi jógee daal état bu ko jëlee lu mu koy doyee te fi mu ne ci yëfi état bi Dangote amee jafe-jafe ak waa kër Sëñ Saaliw kenn ci état ñi mu wut a taxaw wax lii ma wax te mag ñu bind mu leer nañ ñi dañoo daal di jël li ñuy wax jurisprudence maanaam mooy lu musta am ñu àtte ko mooy kat léegi ginnaaw demee na nii te kenn ñi mu wut a taxaw wax ni suuf si moom waa kër Sëñ Saaliw moomuñu ko kon léegi képp ku fi jógee te rek bu ñu la joxee suuf boo fi jógee te sa njaboot ñoo ko moom loolu mooy jurisprudence nga xam ne kon léegi képp ku fi amati suuf buñ déclassé suuf jox la ko
boo fi jógee rek sa njaboot ñoo koy moom ndax boo demee ci téere yi ñu bind ci droit sax li ñuy wax mooy jurisprudence des héritiers de sëñ Saliou Mbacké noonu lañ koy bindee dañoo ñàkk teggin sax ndax Saliou Mbacké la ñuy wax jurisprudence des héritiers de Saliou Mbacké ñoom loolu lañ ko tuddee waaye loolu dafa bokk ci lii wane ni suñu luwaay réew mi dañ ko war a defaraat ci wàllu suuf dañ ko war a defaraat ci wàllu suuf dañ ko war a defaraat ci wàllu suuf boo ñëwee ci suuf yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk àll yi ak commune yi le 16 septembre 2020 kilifa gi fi nekkoon ci bopp réew mi daa génne woon benn décret boobu it gisuma mu siiw ba tey wax ni suuf bépp mairie bu bëgg a joxeeti suuf li commencé ci 0 ba 10 hectares faw préfet bi moo koy approuvé préfet bi mooy bind li commencé 10 ba 20 non sous préfet laa bëgg a wax sous préfet mooy commencé 10 0 ba 10 li commencé 10 ba 20 préfet li commencé 20 ba 50 gouverneur bu ëppee loolu nag faw conseil des ministres ñoom ñooy daje daal di yoonal loolu moo waral conseil des ministres ñu tëju ca Ndakaaru daal di jël seen ay dogal daal di jox benn waay 225 hectares ca Ndingler loolu ba tey tappale la xam nga loolu ba tey tappale la parce que bu fekkonte ni ci yoon bi la war a jaar munta nekk ndax suuf si moomuñu ko ndax yoonu Sénégal lay wax ni suuf soo ko aménagé wala nga def fa mise en valeur domaine national soo ko aménagé maanaam boo fa tabaxee dara wala nga gor ko ba nit ñi mën faa bay am nga droit wax état mu féetale la ko kon léegi bu ñu sukkandiko woon foofu rek dañ naan Ndingler kat suuf si ñoom téeméeri at a ngi nii ñi ngi fi bay waaye déedéet loi bii ñu génne le 16 septembre 2020 mooy may ñu conseil des ministres moo xam conseil des ministres wala feneen sax ci turu conseil des ministres ñu ni kat diw sàngam jox nañ ko 225 hectares ci suuf yoo xam ni góor ga jiite woon wax ja fala juddoo wala fala bàyyam juddoo loolu day wane ni soxla nañ ak jubbanti bu baax a baax ci suufu si réew mi xaj na ma ñëw nag ci ku am suuf te bëgg mu jaar yoon walla nga bëgg koo yoonal suuf moom sëriñ bi surtout bu dee suuf soo xam ni dafa nekk Ndakaaru kenn mënu la koo jaay mu jaar yoon nekk ci saw tur doo ci am jafe-jafe te jaaroo ci notaire képp koo dégg mu ni damaa jëndante fee wala damaa nangam fee wala nee te demul ci notaire xamal ni ñàkk ko weesoogut ci moom wala nekkugut ci ndax dafa am lu ñuy wax ay conservation yooyu ñoom ñoo yor soppat suuf ak niñ koy bindeek yooyu te nit mënu faa dem di fa yóbbu ab dossier te jaaru ci notaire faw notaire moom mooy bind wala ni diw ak diw jëndante nañ nangam ak nangam lañ cay jor a jël ci ay taxes ñu jël ko door koo yóbbu ci conservateur bi mu signé ko ñu jël tur yi doo ko def ci kii moo tax léeg-léeg nga dégg ku ñëw ni la man kat damaa demoon ci benn agence mu jaay ma suuf waaye lii ma ne ko suuf kenn du ko jënd ci agence suuf kenn du ko jëndee fudul ci notaire agence ak lu mu la mën di wax mun laa jaay suuf ba def ko ci tur te jaaroo ci kanam notaire loolu nañ ko bàyyi xel bu baax bi ci desit mooy léeg-léeg nga gis ku ñëw génne la kayit ni la kii kat damaa jaay suuf mi ngi nii jox na ma ko sama tur moo ci nekk fekk lim la jox amul benn xiima qanuniya amul benn valeur juridique bu ci defoon cachet bi gën a aay te jaarut fii ma wax du amul dara kayit suukar la rek moo tax kuy jëflante ci côté boobu na dem ci notaire ndax notaire mënul lekk sa xaalis moom notaire mënul lekk sa xaalis ndax loo fa def da koy bind defal la reçu bi ci des mooy ki lay jaay yow ki ngay jënd doo ko jox xaalis bi notaire bi ngay jox xaalis bi te feek sa tur nekkul ci kayit yi notaire bi du ko jox xaalisam faw conservateur bind ni kër gii di mesurer nangam ñaata mètre nangam nekk ci turu diw yow miy jënd notaire bi door ko woo ki jaay ni ko kaay jël sa xaalis
kon loolu wóor na te it jàpp naa ni notaire dàqonti wut ak yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi dayni ila ajalin musamman faktubuhu na dàqonti ndax moom toujours bu lay wax rek dañ diw ak diw ak diw dëppoo nañ ci nangam ak nangam ak nangam nii laa leen ko bindale laaj leen ba ngeen ni ko waaw mu door a signé kon jàpp naa ni bokk na ci mesures yi nga xam ni mën naa protéger nit mën naa aar nit ki buy jënd mu dem ci kanam notaire. am na lu ñuy wax ay baay yooyu it lu baree bari ci liñ lëjal ci suuf si foofu lañ ko jaarale ndax dañ naan état moom dafa wax ni moom moomu domaine national waaye dafa am lu ñuy wax domaine de l'état mooy ay suuf yoo xam ne état moo ko moomale boppam. état nag boo ñëwee bu la bëggee may suuf danaan waaw lii maa la ko jox waaye gratuitement laa la ko jox wala dama la koy luyee fekk fanweeri at sama suuf la moom du ma la ko jaay ndax suuf kenn du ko jaay loolu la état yi wax waaye nag bés boo demee ba amee soxla bindal rek ni ma damaa bëgg a jaay waaye loolu kay da ngay bind ko damaa bëgg a jaay mun la ayoo demal jaay loolu ay caaxaan la da ngay gis ñoo xam ne ay téeméeri hectare la ñuy dem bind demande d'autorisation état ni la waaw mën ngaa jaay nga daal dem daal di jaay boo demee conservation indi kayit goo xam ne état ko signé jox la autorisation moom ndaw rek la da lay bind nga dem moo tax suuf yi ngeen dégg fii yépp tey jii rek ku dégg journal dégg nga ni premier ministre arrêté na ay lotissement yu baree bari yépp noonu la demee mooy état nee na moom suuf si moom suuf see moom suuf saa léegi nag état am na xaritam ñëw na ni la lii dama la koy jox almadi la 40 hectares la jëlal dama la ko loué location bi kat autour la at mu nekk 130 000 nga ci fay ci loo xam ne tey jii ay milliards lay jar état di la ko loué loolu waaye boo bëggee jaay doo jaay de waaye boo bindee demande autorisation mun la jaayal loolu mooy lan loolu kay mooy joxe fii jël fee rek loolu bokk na ci li lëjal suufu si réew mi te loolu nag luwaay yi ko tënk mi ngi fi te feek dañut njublang di mën a am ndax ay nit doo nga ko yor te ginnaaw état moo ni la almadi géeyee maa ko moom Pikine géeyee am naa fa nangam fii am naa fa nangam te suuf soo xam ni foo ci nekk mètre bi dong mën naa jar 1 million nga ñëw ni ko man kat gis naa fee suuf dama ko bëgg mun la bindal demande waaye yow ki nekk directeur bi sa xarit la nga bind demande mu daal ni la état moom loué na la 40 hectares yi weer wi dee 130 000 nga ci fay maanaam loolu du egg ci président du egg ci premier ministre ci directeur domaine lay yem waaye léegi directeur domaine daal lay jox suuf soo xam ni boo ko doon xayma tey mat na 40 milliards mu daal ni la loué naa la ko nga daal koy loué bu la neexee nga daal koy lotissé dagg di jaay boo bëggee jaay li ngay def mooy benn lettre rek ngay bind ni dama demande d'autorisation bu ñëwee du fi taxaw boo ko yóbbu impôt du fi taxaw day dugg rek ñu kase nga demat léegi nga dem jaay jël sa milliard ci alal ci suufu si réew mi loolu bokk na ci li nga xam ni feek jubbantiwuñ ko ba pare nag ñu ni la boo demee Daarul Muxti bi nga xam ne borom daaru moo ko sancoon ñoom moomuñu suuf sa état ko war a saytu loolu mooy waxi lan te loolu moo nekk ci luwaay benn dëkku village boo xam ni sanc nañ ko ca 1912 wala 1913 wala lu ko jiitu te état néewut ci domaine national la bokk amul yépp ci domaine national la bokk état mooy xam ni mu koy joxee mooy lii dal Ndingler bu état amoon fi tey suba mën naa dal waa kawoon mën naa dal waa feneen ndax moom moo koy joxe te bu gisee kum di da koy def li ñuy wax mise en valeur day jox suuf si xayma mën na ko faa daggal moo tax kon faw ñu jubbantiwaat sédde liinu suufu si réew mi xam naa ni li ma jàpp nag ni dana régler problème yu baree bari mooy nit ki boo koy dimbalee da nga koy dimbalee ci lu mu xam ba pare muy wax ak kum xam waaye doo nekk ca Dakar créer sa commission boo xam ni juróom-ñeent fukki nit moo ci nekk ñoom ñëpp kenn mus cee teg tànkam Daarul Muxti nga bëgg koo lijjantiloo suuful Daarul Muxti loolu mënta nekk am na lu ma ci bind lu bari jàpp naa ni buñ ñëwoon fii gis ni sëñ Ahmadou mii daa am fee ab tool ñu daal di indi ab commission fii samp ko Daaru Muxti ni Daaru Muxti ak gox yi fi nekk yépp kenn ku nekk na ñëw déclarer say tool kenn ku ne xam nga saw diggu tool te sëñ Ahmadou du ci xëccoog
sëñ Mbàkke sëñ bee du ci xëccoog moom bu dee sa du fii la yem commission bi identifié kenn ku ne mu jox la numéro ni lii mooy sa kii loolu mooy yombal waaye doo bëgg 1964 nga ni Daarul Muxti gii borom daaru sosoon dugal nañ ko ci loi domaine national léegi nag waa daaru moom bu ñu bëggee wuti seen kayit ñoom ñooy dem ba Louga wala ñoom ba naan te bu ñu demee xamuñu kan la ñuy waxal loolu mënut a régler problème suuf Sénégal faaw ñu def li ñuy wax décentralisation acte de décentralisation boobu ngay dégg daanaka dafa passé à côté waaye li ñu war a def mooy ñu créer ay commission foncière yoo xam ni dëkk bu nekk magum dëkk ba bu dee ci dëkk village yi gën a sori kenn ku nekk xam na diggu toolu bàyyi di mu fa mu tàmbalee ak fa mu yem kenn ku nekk xam nga sa tool bu ñu ñëwee jox leen ay numéro d'identification defal leen ay titre foncier kenn ku nekk yaa moom sa tool coow du bari am na nu muy demee sax ñu wax ak ñoom ñu ni leen lii kat nañ ko fi bàyyi ngir état wala lii kenn ku ne mën naa dagg ci toolam bàyyee état waaye nag doo toog Dakar rek daal di gis ni kat ndengaleer gee suuf su nangu la mën nañ faa yar ay ginaar ak nangam nga daal ni ci teqet ñaar téeméer ak fukk ak juróom ci hectare jox ko benn waay boo xam ni ndengaleer mosu faa jaar waa ndengaleer du ñu amati fu mbayee du ñu amati fu sàmme loolu munta indi problème mu munta régler problème mu réew mi kon xam naa ni lii ëppoon solo ci li ma jàppoon ni war nañ ko mën a indi nañ ko doon na am solo lool nag ñu am ay laaj ci wàllu suuf ak naka lañ koy doxale peut-être ak ku am lu mu jàpp ni lu lëj la wala lu mu ci gën a xam ndax suuf moom ñetti kayit yi rek moo am dafa am lu ñuy wax délibération commune bi ñooy tase conseiller ak yooyu wax ni sëñ diw jox nañ ko suuf sàngam suuf soosee sëñ diw moomu ko loi bi li mu wax mooy da ko war a def mise en valeur mooy dafa war a bay wala dafa war a tabax bu wóor boo xam ni du ay seng du ay sàkket tabax boo xam ni noonu la ko loi bi waxee dafa war a tabax lu wóor loo xam ni ma ngay dundal suuf si bu ko dundalut bu matee ñaari at dañ koy nangu kon délibération c'est pas un titre waaye lu précaire la maanaam lu mayen gu ñàkk solo la léeg-léeg nag nga gis koo xam ni day dem ca Malicounda ca Mbuur indil la këyit goo xam ni daanaka dañ ko koy jaayee lu mat 8 millions te délibération dong lay am délibération taxawul fenn mën nañoo xëy suba jël ko te ku koy jël da ci am droit loolu moo njëkk ci suuf bi ci topp li ñuy wax mooy baay mooy ni ma ko waxee woon mooy suuf soo xam ne état moo ko moom moo xam da koo dagg def ko ay kër ni da koy luyee bu la ko luyee weer wu dee da ngaa war a dem impôt fay li ñuy wax ay redevance weer wu dee dama juum at mu nekk da ngaa war a dem fay ci ñoom soo demee danañ la wax li nga war a fay comme ni ma ko waxee woon léegi nag boo demee ba bëgg koo moom da ngay bind état rek demande li ñuy wax cession définitive kenn du ci fay dara da ngay bind rek ni état lii nga ma luye woon kat dama koo soxla dama bëgg nga féetale ma ko état jël ko féetale la ko beneen bu mujj bi nag mooy titre foncier laa wax ni ñi ko am ci réew mi ëppul 152 000 titres fonciers te loolu état moom moo ko wax ci rapport 2016 bi nga xam ni Moustapha Sourang moo ko jiite woon yàlla na ko yàlla yërëm kon ñetti titres yooyu moo am bu fekkente ne nag da ngaa am délibération moom ci domaine national la bokk waroo koo mën a lijjanti ba mu nekk ci sag moomeel ndax mooy loo xam ni communauté bi moo ko moom ñu dagg ci lëf jox la ni la nga dundal ko mën nga koo bay mën nga faa def lu la neex waaye jamono mën naa ñëw état soxlawaat ko daal koy jël loolu mooy délibération bu dee bàyyit luye la dafa am lu ñuy wax ijaara mutawwal ak ijaara xasrul amat yéen ngay waxee location boo xam ne bu gudd la ak location bu gàtt lu baree bari état bu lay defal location durée bi fanweeri at lay doon lu baree bari ci Dakar am na ñu dëkk ay kër yoo xam ni location rek la état da leen a luye suuf te ñoom xamuñu dara jàpp nañ ni kayiti kër lañ yor ndax mënuñoo xam niñ ko bindee ndax loolu jàng tubaab sax daa doyut ci nga xam ko da ngay gis koo xam ni bàyyi rek la yor dañ ko luyee fanweeri at mu war a dem di fay
daanaka dëkk na fa lu ba ñaar fukki at mu sa fay dara te boo ne ko sa këyitu kër mu génne te fekk amul këyitu kër bàyyi rek la loolu it lu jar a bàyyi xel la bàyyi it ku ko ci am loi jox na la possibilité nga mën a dem def ko titre foncier mooy li ma ko waxee rek da ngay bind rek wax ni état kër gi nga ma luye woon kat dama koo soxla damaa bëgg nga féetale ma ko état daal lay defal cession définitive bi loolu gratuit la doo ci fay dara waaye titre foncier nag moom fa la yëf yi yem titre foncier moom boo ko amee kenn mënu koo nangu ci yow kenn mënu koo jaay kenn mënu ko foqarti kon mooy li nga xam ni moo gën a wóor kon daal xam naa ni bu fekkente ni am na ay laaj mën nañoo ñëw ci laaj yi ndax mën naa am xel bi am lu mu fàtt wala yooyu bu dul loolu it ñu ñaan jërëjëf docteur Ahmadou Mokhtar Sylla ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga ñu ko xam naa képp koo xam ne teewlu nga waxtaan wi da nga ci yëge ne ndekete bari na ay coppat yoo xam ne war naa am ci suufu si réew mi bari na lu waay di nekk itam da jàppe ko ak moomeel gu wér te fekk na ay njuumte yu bare bare nga ca te xam naa ne itam ñu bari dana ci jànge ne kuy jógu di wuti suuf wala ngay jël suuf di ko joxe ndekete am na yoon yoo xam ne ca lañ ko war a jaare kon daal docteur waxtaan yi fees na dell ak i njariñ ay bind yu bees taq yu bare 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 itam juddoo na ci ay bunt itam yoo xam ne yu amal njariñ nit ñi la ubbikoo na ci defe naa ñu bare bare dana ci mën a tirer ay leçons pour mën a xam fi ñu teg seen tànk kon ñu ngi ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala ci barke weeru koor bu tedd wi yàlla guddal sa fan te wéral saw yaram may la li nga yéene ci tasaare xam-xam ak yaatal ko nga mën koo eggalee ni nga ko bëggee barke bi Sëriñ Tuubaa barke weeru koor bu tedd wi xam naa am na ay laaj yu fi jot a wadd waaye balaay booba rek ñu fàttali ne képp koo xam ne bëgg nga toppaat waxtaan wi am na ay rajo ak télévision yoo xam ne dañu ko teg ak site lu mel ni rajo Daaru Muxti FM bi da koy def direct ci waxtaan wi UCAB FM da koy tegaat 9h ci suba leer gi FM da koy teg 9h jant bi FM da koy teg 0h RTS Touba da koy teg 9h Benno FM dana ko teg da koy def en direct moom waxtaan wi Zik FM da koy teg 20h Fawzu FM da koy teg 20h ak RFM Lamp Fall FM Touba 14h30 ak 23h après naafila bi yépp da koy tegaat Lamp Fall FM bu Dakar tam da koy teg mardi ak vendredi ak dimanche ci 10h ak mercredi ak samedi 14h30 am na ay groupe WhatsApp yoo xam ne dañuy def waxtaan wi direct yu mel ni Al Wafa ak canal Telegram bu Al Wafa képp koo xam ne bëgg nga ay leeral tam ci waxtaan yi ak ku ci bëgg a jotaat wala ñu mën koo jox yi jàlloon ni yépp mën naa woote ci numéro bi 76 945 37 79 Touba TV 8h ci suba da koy teg dina ko tegaat tam 15h wala 18h Lamp Fall TV itam da koy teg 7h du matin am na ay sites yu nekk ci YouTube bi yoo xam ne dañu koy def direct Touba Vision Alqadimiya TV Bawol Média As-Samadiyya TV Al Wafa Daaru officiel ci YouTube bi ak Mouhalim Info yépp dañu koy teg kon loolu ay bërëb la yoo xam ne képp ku bëgg a toppaat waxtaan wi boo fa demee rek da nga ko mën a teewluwaat bu baax a baax a baax ñu fàttaliwaat na rek suba insha allahu taala ñu ngi fas yéene dalal
sëriñ Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Mahmoudan Jobbe mu war a waxtaan ci melokaani sëriñ bi ak dundinam. ginnaaw suba ci gaaw bi nga xam ne mooy bis bi mujj ci semaine bu ñaareel bi ay bis bu ñaareel bi ñu ngi fas yéene daral ancien ministre sëriñ Khadim Diop mu war a waxtaan ci doxiinu politiku Sénégal wi lan moo ci taxawaayu doomi soxna yi. xam naa kon sëriñ bi waxtaan am solo gi tax na ay laaj yu bare bari wadd na ci kon li xaj waxtu rek balaa ñuy dog ñu fas yéene jàll ci li fay jotal la wadd ci ay laaj su defee mën koo leeral mbokk yi incha allah. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo wi waxtaan wu ñu itteel la xam naa moo tax laaj yi it xaw naa bari lool sëñ bi moom nee na day laaj ñun ñi nga xamee ni danoo doon ne suuf ci sunuy maam mel ni suuf yi nga xamee ni ñu dëkkee ci dëkki kaw yi dañ koo donn di ci bàyyee ko def yëf suuf soosu buñ ko bëggee moomuk faawu maa moom ko muy wéy nan la ñuy def. ok bismillah waaw suuf yooyu moom xam nga jamono ji dafa soppiku ci wàllu yoon mooy suuf yooyu léegi li ñuy wax ay commune ñoo ko méngoo ñoo ko yor soo ko bëggee moom ci yoon li ngay def rek mooy da ngay bind commune bi mu defal la délibération maanaam commune bi dañuy dajee conseil yi wax ni suuf sii kat commune bi jox na ko famille diw sàngam wala jox na ko sëñ diw sàngam bu ko defee bu nekkee ci sag moomeel ba pare nag ba nga jëfandikoo ko lu mat ñaari at nga tabax fa wala nga bay fa wala nga def fa luy wane ni yow dundal nga ko daal bu boobaa nag ci ngay door a mën a bind demande li ñuy wax affectation wala attribution définitive loolu procès la waaye li njëkk rek mooy nga sàkku ci commune bi ñu dajee jël kayit xaatim ni commune bi jox na suuf si famille diw wala jox na ko diw loolu lay tàmbalee ma indi foofu beneen sew-sew bu fekkente ni nag suuf si day suuf su nekk dafa am dafa maanaam waaye xëy na mën naa mu ñëw waaye koo xam ne dafay bàyyi fi kër maanaam koo xam ne dafa dëkk Daarul Muxti wala mu dëkk Dakar bàyyi koo fi bàyyi fi kër ca Ndakaaru bàyyi fi kër fii ci Daarul Muxti ak yooyu loolu bu boobaa xam nga suuf moom bu xasee nekk ci turu nit ka jóge fi kenn mënutu caa def dara faw nga def li ñuy wax notoriété après décès mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ko seq da ngeen di dem tribunal yóbbu seen kayit juddu yéen ñëpp ñu jël jugement wax ni diw mii fi jógee bàyyi na fi njaboot bu ko doon ñii lim ñëpp ak soxna yaag yëpp loolu ci notaire ngay jaar mu defal la loolu bu defee loolu ba pare notaire bi moom mooy bind wax ni njabootu diw jóge na fi bàyyi na fi ci doom diw ak diw ak diw bàyyi na fi ci soxna diw ak diw ak diw dafa bëgg ngeen jëlee moomeel gi ci seen waajur wooyu fi jóge indi ko ci moomeelu njaboot bi loolu la ñuy wax mutation par décès loolu notaire rek moo ko mën a def loolu nag bokkut ak ki nga xam ni kilifaam dafay jóge bàyyee ko suuf su moom ko waaye suuf sa amuti kayit bu amuti kayit moom ca commune ba rek lay mën a dem ñu defar ko délibération waaye bu suuf si xasee ami kayit moom faw day dem ci notaire day jëkk a dem tribunal yóbbu seeni kayit ñu defal leen jugement ñu door a dem ci notaire ñu door a jël kayit yi jële ko ci turu ki fi bàyyi ko def ko ci turu njaboot gi lu ko mooy rek duñ ci mën a jaay duñ ko mën a jël duñ ci mën a def dara. jërëjëf ki moom nee na
fii ci dëkk bi ku fi am suuf bëgg koo wutali kayit ca léegi am suuf yoo nga xam ne dañuy wax ne da nga leen di wutali kayit comme ni nit ki di wute kayitu juddu suuf yooyu nag ñu ni hectare bu ci nekk kayit yi Ndakaaru lañ ko defee hectare bu ci nekk dañ ci 200,000 muy laaj ndax loolu lu jaar yoon la wala. waaw loolu pour ñu tontu ci faaw ñu xam statut Daarul Muxti maanaam ndax Daarul Muxti borom Daarul Muxti da ko wutaloon. muy Daarul Muxti ak feneen ak feneen. Daarul Muxti ak feneen. ak feneen ci gox yi daal. waaw ak comme man di doonaat après. waaw ginnaaw boo nekkee ci Daaru. ginnaaw boo nekkee ci Daaru. ak feneen waaw. waaye yooyu yëpp day dugg ci li ma njëkkoon wax rek xam nga suuf si moom bu xasul amu kayit bu xasee ba suuf si amuti kayit rek mook suuf yi amuti kayit Sénégal yëpp ñoo bokk àtte yëpp ci kilifteefu état la nekk état nee na moomu ko waaye moom moo koy saytu boo ci bëggee jot fii ci Darou Mouhty par exemple da ngay bind commune bi ni ko damaa bëgg nga defal ma délibération wane ni këyit gi jox nga ma ko su la ko joxee ba noppi nag ba nga mën a saxal ni yow dundal nga ko sàmm nga ko def nga fa luy wane ni suuf saa ngi dund nga door a dem demander nag administration waaye lii jiitu mooy bu fekkente ni suuf su amuti kayit la rek suuf si amuti kayit yépp ci Sénégal ñooy am àtte lépp état ci kilifteefu état la nekk boo ko soxlaa da nga koy bind te bind bi mooy commune bi jël def délibération jox la li nga moom 2 at lañ la may nga dundal ko li ñuy wax mise en valeur faaw nga tabax fa dañuy wax di gën ngaa gàtt na nga fa tabax loo xam ne 150 mètres carrés yi dana ko mat nga tabax fa dundal ko loo xam ne luy dundal suuf si la daal bu ko defee nag nga door a dem demander nag cession ñu jox la ko féetale la ko carrément booba it day jaar ci étape délibération bu jàllee faaw da ngay dem ci parce que domaine national waxoon naa ni état wax na ni kenn mënu ko jaay kenn mënu ko jënd kon faaw la ngay def booy da ngay dem ci njëkk loué bu état d'accord defal ni loué naa la ko ba pare bu ci kanamee nag nga door a bindaat daal ni dama bëgg nga bàyyee ma ko nag carrément mu nekk cession définitive bu état defee cession définitive nag këyit yooyu ngay foog door a dem wuti titre foncier. léegi moom daa bëggoon nga leeral ko ci maanaam 200,000 yi ni fay ci hectare bi. loolu waaw ndax loolu lu jaar yoon. loolu xam naa du ma ci mën a tontu ndax xawma 200,000 yi lu ko waral xawma 200,000 yi lu ko waral daal xawma ki ko teg fu mu ko ji waaye en tout cas li ma mën a xam daal mooy délibération xaj na communes yi mën nañ cee fayu waaye liñ ciy fayu du demee noonu bu dee bàyyi la état da la koy luyee lam la koy luyee par at nga ci fay te gën gaa cher moom mën naa bañ a egg foofu bu fekkente ni nag bàyyi la ba noppi nga bëgg a nekk titre foncier boobaa moom doo ci fay dara gratuitement lay doon. jëf ki moom nee na lu mel ni pàkki Touba yi. waaw ku fi jënd suuf ndax sax moomeel wér na wala. ñun Touba lañ dëkk waaw xam nga ñaari titre foncier mënut a am ci benn titre foncier maanaam Touba waxoon naa la ni la yaatu lu ma ci lool yaatu lu ma woon ci lool waaye waxoon naa la Cheikh Moustapha da koo luye woon Touba bi da koo luye woon juróom fukki at sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi mu ñëwee mu lijjantil ko titre foncier 1975 ñu lijjantil ko ba am titre foncier numéro 528 boo demee ci conservation bu Diourbel fekk ko fa léegi titre foncier bi Touba bi mu xasee am titre foncier ba noppi maanaam moomeelu sëriñ bi la titre foncier tey jii boo ko amee kenn mënta ñëw di amaat ci biir ab titre foncier waaw mu des nag laaj bi ñu war a laaj mooy titre foncier Touba fan la tàmbalee ak fan la yem 1975 sax ci la Cheikh Abdou Lahad ci yónneen def sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu fexe ba nguur gi fi nekkoon yokkal ko ba mat 544 hectares 2005 sëñ Saalixu Mbàkke radiyallahu anhum ajmaïn wax Abdoulaye Wade mu yokk ko ba mat 30,000 hectares donc Touba suuf si mat na 30,000 hectares léegi biir 30,000 hectares yooyu kenn mënu fee am kër ndax kër la ba noppi guñ moom benn titre la bu moom ba noppi te benn titre kenn mënu koo daggaat di ci jox keneen leneen léegi nag lii nekkul ci biir 30,000 hectares yooyu nga dem ba sama dëkku maam boobee Daaru Rahmaan wala feneen ak feneen boobu mook suuf si ñooy am àtte mook suuf si ñooy am àtte waaye loolu kenn du ko wax permis d'occupation lañu joxe rek waaye loolu du kayit yi kii jërëjëf
kii moom nee na délibération boobu nga wax ndax ku ko bëgg faaw da cee war a fay xaalis ak ndax délibération mooy kayitu judd. waaw délibération mën nañu koo jàppee kayitu judd commune yi it mën nañ cee bañ a tolloo lu ñuy laaj moo xam nga commune yi moom mën nañ cee bañ a tolloo lu ñuy laaj mën ngaa dem ci commune bi mun la lii laa ci laaj mën ngaa dem ci commune bi mun la lii laa ci laaj la ay frais de bornage ak ay nangam ak nangam yooyu moom seen ay droit la yoo xam ni daanaka ñoo ci tënk seen bopp. jërëjëf kii moom nee na day laaj nit ki nga xam ne dafa amee suuf nu mu ci war a taxawee ba du ko ñàkk. loolu dañuy laaj ban suuf la am moom ban suuf la am ba noppi suuf moom ni ñu ciy taxawee ba doo ko ñàkk ni ma la wax rek bu fekkente ni da nga am délibération moom la commune bi jox da ngay fexe ba dundal ko dem demander ñu defal la ko cession état loué la ko bu la ko état loué nga fexe ba mu def ko titre foncier boo ko xasee def titre foncier moom mënatoo koo ñàkk ci kaw suuf xanaa nga maye ko wala nga jaay ko rek te boo ko bëggee maye sax faw nga jaarale ko fii ki jaay di jaare ndax suuf mënoo jékki-jékki rek maye ko nii bu xasee am titre foncier te léeg-léeg sax la nga cay fay mooy gën a cher boo ko doon jaay ndax dañ naan mën naa am ki nga ko bëgg a may da nga ko bëgg a jaay ngeen waxtaan ci suuf nga ne ko dama la koo may te xam nga booy jaay suuf état da ciy am lu baree bari fi ne benn parcelle boo jaay Dakar bu dee téeméeri million nga ko jaay daanaka di nga ci fay état lu mat juróom-benn million bu dee téeméeri parce que enregistrement bi rek 5% nga ci fay donc kon suuf bu xasee am kayit même boo ko bëggee maye gi day jafe ndax dañ naan yéen ñii kat mën naa am da ngeen a bëgg a complot rek waaye jaay ngeen di def kon faaw li waa ji doon fay di nga fay lu ko jege wala lu ko gën a cher bu fekkente ni da ngay jaay suuf su nekk Dakar parcelle bi 5% yi la ci état di jël bu dee téeméeri millions yi 5 millions nga ci fay état ak lu topp am na yeneen yoo xam ne boolewuma ko ci bu fekkente da ngay may ko bokkulu dara dañ naan la 10% ngay fay téeméeri millions yi 10 millions nga ci fay état ndax dañuy bañ ngeen complot xañ état lim ci waroon a may ci turu maye leer na. waaw jërëjëf leer na naaj nee na wàllum suuf kan moo koy saytu ak ki koy signé ak kan moo koy joxe. waa kay loolu moo tax ma waxoon ni lëj-lëj mi dafa bari ndax fi mu ne soo ñëwee ci commune yi maire bi ñooy saytu suufu commune booba waaye maire bi dañ leen koo saytuloo rek état leen ko saytuloo soo ñëwee ci ville yi dañ naan le ministre de l'urbanisme ma nga fay saytu DSCOS ma nga fee di xool ku tabax wala lu jaaduwut cadastre ma nga fee di la joxe numéro d'identification leneen ak leneen boo demee ci côté géej gi ñu ne la code maritime moom mooy àtte fii soo demee ci forêt bi ñu ne la code forestier mooy àtte fii kon suufu Sénégal dañ ko teg ci loxo yu bari loolu tax tapale yi xaw cee bari waaye lu ci ëpp solo nag suuf yi ëpp valeur li ñuy wax les domaines impôts et domaines li ñuy wax les domaines ñoom ñoo koy saytu ndax boo jëndee kër bëgg mu nekk ci sa tur ñoom nga koy yóbbu bu état waree luyee kii ba bëgg koo féetaleel carrément ñoom ñooy def benn commission daje waxtaan daal ne diw kët état jox na ko lii waaye suuf si moom nekkul ci loxoy benn organe waaye dafa nekk ci loxoy organes yu baree bari. jërëjëf kii moom nee na ku bëgg a jënd kër wan yoon la war a jaar ngir mu doon lu wér. waaw jënd kër moom yoon wi mën a wér mooy nga dem ci notaire bu fekkente ni kër gu ami kayit la fekkente ni kër gu ay kayit la sans prêcher à notre chapelle nag waxuma kenn nañ ñëw ci ñun waaye damay wax ni ku ko bëgg moom faaw nga dem ci notaire ndax loolu mooy kaaraange ci yow miy jënd waaye boo demee jënde ko ci fu dul notaire amoo benn garantie te it yàgg du mën a nekk ci sa tur te jaaroo ci notaire voilà. la ci suufu daaru gi. suuf daaru moom xam naa ni bu dee ni suuf yëpp di doxee noonu lay doxee dañuy dem chef de village bi rek mu bind loolu la ñuy wax acte sous seing privé acte sous seing privé mooy contrat boo xam ne ñaari nit ñoo tëju seen nekk xaatim ko bu boobaa nag mën nga ko yóbbu impôt et domaine fay ñu enregistré la ko waaye taxut nag impôt et domaine mën a jël benn dogal ni yow yaa moom suuf si ñoom mën ngaa dem daal fay ñu enregistré la ko ba bu ëllëgee tey boo doon dem tribunal nga mën a am preuve boo yóbbu
waaye nag mënuñu laa jox firnde ci ni yaa moom suuf si ndax suuf su amuti kayit moom kenn mënut a jox firnde ni moom suuf si. jërëjëf ki moom nee na day laaj koo xam ne sa suuf dafa amoon ca kayit yu njëkk ya. waaw maanaam lu jiitu 1964 xanaa lay wax. waaw maanaam ca loi 1934. waaw ba léegi soo ko bëggee légaliser fi ne nan ngay def. kooku kay daanaka kayitam wér na 64 kay ku ci am kayit lu jiitu décret 32 ba ku ci am kayit daanaka sa kayit wér na ndax booba tubaab bi bañ la koy joxe benn ñu defaloon la ni ñu defal sëñ Modou Sow luyee la ko bu ñu la ko luyee moom daanaka 50 ans dawu ko weesu bu weesoo 50 ans kon jàppal ni location bi delluwaat na ca kala ko joxoon bu fekkente ni dañ laa joxoon titre nag titre foncier moom junni at tam bu ko amoon kenn mënu koo laal man it bu dee fekkente ni kayit yañ ko joxoon benn mu nekkoon location bu nekkoon location moom boobaak léegi location ba jeex na wala mu ñu joxoon ko mu moom ko mu doon titre foncier bu doonee titre foncier moom fekk junni at kenn mënu koo laal moo wéy di ko moom ba léegi bu demee yóbbuwaat ko fii ci ñi fi nekk dañ koy saxal rek waaye kenn du ko dindi. léegi bu location bi jeexee da koy ñàkk. location bi jeex nag moom xam nga jeex na dama laa luye woon kay fii la war a yem bu fa xasee egg kay jeex na. waa jërëjëf kii moom nee na borom dëkk buy jaay suuf te moom rek moo ko signé ndax loolu yoon dana ko nangu. bu moomee suuf sa kay bu fekkee moom rek mooy signé laa xamul dan suuf la am de waaye xam naa daal kum jaay moom doo mën a am këyit état ay këyitam moom mi la ko jaay nag mën nga ko am ginnaaw moom mooy signé waaye état moom pour mu jox la këyit faw nga dem ci notaire bindante fay la nga war a fay état door a am sañ-sañu ni kër gii diw moo ko moom waaye suuf soo xam ni sëñ ba moo koy jaayal boppam moo koy signal boppam kooku moom xam naa këyiti boppam lay am. jërëjëf ki moom nee na day laaj suuf maanaam suufu réew mi taxawaayu nguur gi fan la ci toll. waa des na lu baree bari comme ni ma ko waxee suufu réew mi moom jàpp naa ni li koy lijjanti du doon ñaari at du doon ñetti at du doon fukki at du doon fukki at ak juróom ndax daanaka suuf si fa mu tàmbalee fa la lëj mi tàmbalee loolu nag kenn mënu koo ñi fi nekk nag ñi ngi ciy jéem ndax tey jii rek wax naa la ni la observateur boo ko jëndee rek wax na ni premier ministre wax na nañ arrêté ay lotissement yu baree bari lotissement yooyu li tax mu koy arrêté lu ñaare day doon loo xam ni suufu si état la dafa am lu ñuy wax domaine de l' état xam nga domaine national wax naa ni 95% ci suufu Sénégal domaine national la waaye leeral naa ni domaine national état muumu ko waaye da koy saytu kon boobu leer na léegi état nag dafa am lu ñuy wax domaine de l' état domaine de l' état nag lu ci baree bari état day xool am sëñ Xaadim Sylla daal ko fay jox téeméeri hectare sëñ Xaadim lotissé di jaayee parcelle 10 millions parcelle 40 millions loolu nag le premier ministre bi du arrêté lu xam nga loolu tegiwut fenn xaritoon na ma kii rek domaine bi maa ko moom jël naa ko jox ko mu di ko jaay ci ay nit waroon koo moom loolu dafa teguwut fenn loolu bokk na ci li tax premier ministre bi génnee décret bi di arrêté lu suuf yooyu waaye suuf si moom liñ ci war a def du jeex boye boo ma ni dañoo war a tàmbaleewaat fañ yemoon ca 1964 fa lañ war a tàmbaleewaat pour mën a. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa